Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. Sëriñ Tuubaa xaadimu rasulillah daan na wax ni dafa am lu mat a def am lu matut a def am lu ëpp a def. ñu laaj ko Mbàkke lan moo mat a def mu ne jaamu yàlla moo mat a def. ñu laaj ko lan moo matut a def mu ne ak poo matut a def. kilifa du foo ku responsable du foo. ñu ne ko lan moo ëpp a def mu ne mooy yàlla moom dafa ëpp a def subhanallah. waaye sëriñ bi tam daan na wax ni kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waaye def boppam. waaye tam mag ñi nettali nañ ni dafa am bés am ku ñëw ci moom ne ko man daal dama fas yéene jaamu yàlla koo xam ne duma takk ab soxna, damay tëju rek nekk ci jaamu yàlla dëddu wan jigéen ñi ginnaaw. mu ne ko boo ko defee de gën ñëpp. ñu demaat ba jëmmi jamono waa ji ñëw ne ko man daal seet naa ba seet waaye mbir mi ma bëggoon def mënta nekk, damaa fas yéene daal takk soxna. sëriñ bi ne ko boo ko defee de yem ak ñëpp. ñi toogaat ba jëmmi jamono waa ji ginnaaw ba mu takkee mu ñëwaat ci sëriñ bi ne man daal seet naa ba seet waaye soxna si mënumaa nekk ak moom, foog ma yeewu ko. sëriñ bi ne ko boo ko defee yées ñëpp. xoola anam bi mu daan jàngalee, maanaam fii da nga ciy déggee diggu doomu, maanaam def loo xam ne da ngay yem ak ñëpp am ci tiyaaba moo gën def loo xam ne it da ngay yées gi du caagani jëmmi fasa dafa yées, waaye daf la bëgg a xamal ni rek muñoon ko moo gën. ndax bokk na ci lim daan jàngale mooy képp koo xam ne mënoo leen muñ, ñoom soxna yi nang leen nangoo muñal, ndax xam ne ni dañuy faral di tooñ, dañ lay tooñ njëkk laa mer ba noppi njëkk laa kalaame. te ku ne xam ne lii jikkoy soxna yi la, maanaam koo xam ne bu la tooñee au lieu que yow nga mer, waaye déedéet moom mooy njëkk a mer, waaye tam moo lay njëkk a kalaame. kon nag tëj na bunt yëpp, kon lan moo fi sës mooy nga muñ. kon nag lii dafay wane xikma bi nga xam ne sëriñ bi amoon na ko. mën nañ ci indi yi baree bari waaye nañ doyloo lii mu nekk loo xam ne jaami amaane buñ ko dajalee mën nañ ci defar suñu dund. moo tax mag ñi wax dëgg yàlla ñu yàlla mayoon au delà de xam-xam ci wàllum arab ak yi ñuy demee, waaye seen làkk rek ak seen xel mu sell rek yàlla mayoon na leen ci loo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.